màkk bi ma amee ñaar fukki ak juróom du jël sama alal di ko séddale ci koñ bi ku mer ma jubale ñaar ñu ànd ma dajale dàq seytaane tabax jàkka jàppale jubale xale yi utal ñuy liggéey ma ne foo bi dox ma fexe nit ñi di wax dëgg tey moytu fen def nga ma booy di jàppale ñaamul di dimbali ñu yàq ak jikko yi ku ko yor taxoon ngaa mën a jiite féeri toogal rek di jiite nag bàyyi wax ju bari man la kañu bu ko neexee nag ndax moo mani billaay wallaay ñii woore Tamba ñooñu ñoo ngi bugg a dee ñun Ndakaaru fii non suñu koor def neex yàlla dafa ànd ak ñun de boobu mbuura nga jooy boobu mbuura nga jooy ñun di yàlla dafa xarit bu ñu naan Alaaji Mansour Sarr nee na ma fu tas tisbaar jotee kër yëpp dañuy glacé seen i ndaa ku sëlmu rek bàyyi nga mu tar xis da ngay gis ku sëgg ci ndaa yi di sëlmu rek ndax tàngaay bu metti maa ne ñun yàlla dafa ànd ak ñun de ñun waa Dakar ke ñun moom yàlla dafa ànd ak ñun ñun de yàlla ànd naa ñun waaye l'islam santaane ci koor moom defuñu ko ñu ngi koy def waaye yow xamoo dara li ma lay wax xamoo ko da nga naan am na ñu ko deful waaye defuñu li ma la wax fu leer laa ko teg 3 heures du matin la ñuy commencé nodd ratatatata jëmali 6 heures du matin bu seen baat yi neexul sax nga mën a wax mais am na ci noddukat bi ne ci ruq bii baat bi comme bi sàbb xoo nga bu kenn sukkarul kenn xamul lu mu nodd ma ne weeru koor daal weeru jaamu yàlla la fu ñu toll nañ nodd asalaamaaleykum maaleykum salaam sama waaja ngoog ay garme ngoog fay waay ku baax kaa ngoog fay gor baa ngoog fay leen ko fay yaay gor waay ku la gëj ku baax sama maam ay yonent bi yow yaay alxaas Abu Bilal sama njaboot yaa leen di jox mboq dugub pep ba ci ceeb lu ne kër gi yow la xiif loof billaahi sama kër gee pep ceeb lu ma am yaa ko fa def am naa la sant naa la nuyu naa yaa ma sagal yaa ma ko jiw doon leen ndogu jërëjëf cey nii da nga dëkk ak man yal na la yàlla fay yal na la yàlla fay solidarité rek Ramadan yonent bi sa maam ñun ñëpp ay sët yonent bi laaj mooy lu la def sunu yonent yow ngay pël ana pël ak sunu yonent ay sët ma ne suñ ñëwee Muhammadu Rasulullah duñu sallallahu alayhi wa sallam buñ toll na war a toog a wax nag fii yaa ngi ci keppaaru kii Abu Bilal sallallahu alayhi wa sallam astafurlah sunu yonent la yow ku ñàkk jom ni nga bëgg a jàpp si dund ki dafa ñaaw yow sa ngor gi nga bëgg a jaay fii ci ñàkk fayda sa ngartu gu tal gi mënoo koo toj nga dem liggéey yow xam nga lu la métti dama la koo tegut ndax man li may am góor ñu baax ñii ma koy jox yow da nga di joxe amoo loo joxe ngay jàmb bon yow bu dee am baax ngay jàmb waaw bu yeboo may jaam ci moom waaye yow du ma jaam ci ndax mosoo maa jox yoroo loo joxe ma ne fay lu ne ñaan nga ma ko waaye avion rek nga ma ñaanul wallaahi damaa amul aéroport waaye bu ma doon am aéroport la ñaan avion waaw wallaahi ñàkk aéroport rek tee ma ñaan la sëñ xoolal yow yaa ñuy bugg a tànkal yaa ngi may wut nag ba ma ko mën nag ma ne ñun ñëpp ay sët yonent bi lañ te ñun de yow de pël nga yow waaye yéen ku leen may rek ñoo ànd ak yonent waaye may ñu nga naan la yow ñii bon nañ weesu nañoo bon wóor ba ngoon ñu lay témoignal lu rafet di la seede lu rafet ñu seen xol di ci bon nga nag billaahi ni laay def ak ñoom mar li ñuy topp seen koor gi dal ma set di baaxul waaye nag oustaz waaw am na nouvelle boo xëy moom laa la indil ni xanaa dem màkk la màkk bi paakee dafa ne kooru ren gii waaw ñaari million la teg ci taabal bi pour may ko nit ñi nga ni wallaahi te kenn la koy jox kenn nit lay jox ñaari million ñaari million yi yëkkati jox ko kenn nit nee nañ dañuy seet ñi nga xamante ni am nañ lenn lu ñu def maanaam lu bëgg def rek ci ñaari millions yi nga def ko jox campagnal ma ñoo koy moo campagne moom kay li ma si jaaxal mooy maire la tëri na ko ba maas a génn nga ni wallaahi dem la tëri ba maas a mujjee génn maas man maas Jóob maas menn maas a génn waaye xam nga maas gis nga maas ak ni mel maas ngay rongo ñam wallaahi ak xol bu gaaw seen nga xam ne barki démb ci tudd Alaaji Mbay Jóob Alaaji Mbay Jóob dama ko fa sédd ñaari junni laa ko sédd mu nekk di piccal bët di jooyo waa ji ne ma kii bu paree naan jox ma ma ne ko ay rongoñ la ndax pot bi mu tiimoon ci kawam yow kooku boo ko joxee ñaari million mbaa du dee sa loxo looloo tax tamit man it ma ne naa ñëw ba ci yow ndax yow ku la xamul dégg la pour nga jéem a xool nooy liyaar ak moom waxtaan ak moom yaa ca ma dara nag yow rek lañ ci yaakaar nag fi mu ne nii moom te yëgu ko yëgu waaw kon ma koy wax nga xam-xamee la ko ñaari junni nga koy jox mu yendoo di la ñaanal di jooy ñaari junni day yendu di la ñaanal di jooy kii boo ko joxee ñaari million ca buntu armée rek nga koy joxe mu dee nga suul ko responsabilité la de bu rëy sax bu dee sama loxo gii de déet nag ñàkk yow yaakaar la ci tax nag ñun naa ñëw ba si yow wax la ko nag bi yaay kooku sama technique kese ak sama expérience ak sama science wallaahi ma jaar ci
Qurayshin. loolu ci diggante Afghanistan. man dong maa mën a wax moom. yow rek lañ ci yaakaar. am naa ci ay pexe. loolu yow pexe du jóg ci yow. waaye naa la yaa xamal indi pexe. jeex na. indi ma maas. dinaa ko indi. indi ma maas kay balaa ñu koy jox affaire bi indi ma maas. dinaa ko indi si kër ga. indi ko toll nii may indi ko kër ga de. indil kër ga. waaye nag naa la xamal dara de. maire yëngal na ren. loolu rëgal na. ndax ku ñu jox ñaari million. ci koor gi. da nga gàttalu koor. waay ça va. woor gunge koor. ay waay. maa ngi dem kër ga booy ma jëli maas. yii xel xalaatu. man rek maa jëm pexe. xel xalaatul lool na sa xol sedd. koor ak jàmm. ndox ak jàmm. yoxos. maa ngi yoon. Allah yéen bi dina la àndal ci. man damay daal di lëru rek man kii ci alxuraan ji. wallaay loolu maas loolu yëpp am na. ah ñun da xam ngay géwél lañ mbaa boo amee dooma fàtte. subhanallah laa sa loxo jël lool kay xel xalaatu ko. loolu boo amee rek alhamdulilah. waaye nag am na loo xam ne yàgg na ci yéen géwél. da ngeen di gént ba géntuloo seen i géer. ah waaye nañ ko fekkee yàlla. loolu yàlla fa yàlla baax na. tubaarkalla. yàlla na ñaan nangu rek. yàlla na ñaan nangu. léegi nag fagaru rek ndax xaalis moom boo koy joxe dafa may fen waaw. aleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. asalaamaaleykum. maaleykum salaam fay. Ndiaye si Massa. Ndiaye na ngeen def. Ndiaye alhamdulilah. jàmm rek. jabi siyaar nañ la. nangu na ziar bi. jàmm rek. alhamdulilah. man de fekkewuma jamono yonent bi. waaye sant naa bi ma booleeg yow jamono. wallaay. ndax fay mi bi mu ñëwee ne ma yaa ma soxla. la ma doon def yëpp man ma xam-xam ne weeru koor daaw ma génn. wallaay mooy sunu yonent bi de moo fi newal yonent bi de fii yaa fi newal yonent bi. benn waaye daf ma seen ci Quraysh. na ma jàkk. na ma ñuulaay bu mel nii gëj naa am ca jamono yonent bi. est-ce que ndax ku tudd Abu Bilal tey Abu Bilal bu nekkoon ci àddina. dana la taf ca xolam ndax benn ngeen. dana ko mu ne ma noo maasa gi maa ko jëlee kër ni indi naa ko newoon naa ko dinaa ko indi ba fii ndax man daa am loo xamante ni nii dëgg ma ko dénkoon ma ne woon naa ñëw ba fii wax la ko nga wax ko ndax nag Abi Bilal mi yaa ma ne wax ak maas mi. waaw maas koo xam-xam koog yow. maas dafa am ñaari laaj bi ma lay laaj. te ab jullit day gëm. ab jullit day gëm. ndogal mu jóge suñu borom. wallaahi. jàmm rek nag. laa lay laaj te laaj bi ma lay laaj nii dama cee rafet njort waaye ñaaw naa ca njort. waaw ma sàmm. waaw boo xëyoon nii ak ni dëkk bi méttee nii ak coono yi ñu mu bëree nii ak ni àdduna tëjoo nii. fu ne ni nga fay jàmmal. waaw boo xëyoon rek ñu ne la jàpp ñaari million. déedéet maa. ma samba laaj rek la. sang bi dama lay jox benn bi. benn lan. ñaari million. waaw. ma jël benn jox la. mu ne Ousseyn. bul dem di. ay Cheikh bul dem Abu Bilal. foofu ñëwee ak Cheikh bi. Cheikh bi. la ilaha illallah bi ñu ko doon jot ci maak. ci maak laa ko doon jot seen dëgg. nee ko doon mën a jox leen ma ko doon mën a jox la daal rek moom jotul. bul dem di kër. même moom jotul Abu Bilal.
dama amu bi daal. ku mu yor. amu bi daal. parce que yow la ñuy xoolee yonent bi mu dollar. wecc ay waay tuur naa ndox mi fi waay. maa tuur ndox. ay waay man tuur naa ndox mi waay. man maa tuur maa tuur ndox. waay tuuroon ndox man de maa tuur ndox. Masam Masam. Bese bul dem.